Sidna Imam Xasaali radiyallahu taala dafa misaal ni picc yi dañoo toog ba yàgg ñu daje. ñu ko wax ci Ihya Ulumuddin mais bi ñu dajee ñu waaw ñun de dañoo gis ni lépp lu yàlla sàkk rek am na buur waa léegi ñun kuy sunu buur ne ñu def ñetti xaaj benn xaaj bi ne ñun de xam buur bi itteeluñ ndax ñun gannaaw bañ fi nekkee ba tey ñu ngi dund te amuñu benn problème kon xam buur bi itteeluñu ñenn ñi ne déedéet ñun war nañoo xam buur bi ndax nit bu amee buur da ko war a xam ñenn ñi daal xam buur bi itteeluñu ndax boobu ba tey ñu ne ñi nga xam ne ñoom wax nañ ni xam buur bi daf leen a itteel ne ñu xëy rek samp seenu xel ni ñun daal bala ñoo toogati ni dañoo xam kuy sunu buur nee na ñuy naaw di traverser monde bi ne léeg-léeg ñu àgg ci réew yu tàng fekk booba ñoom ñi ngi dëkkoon ci réew yu sedd ñàkk a miin tàngoor wa tax am ci ñoom ñu faatu nee na am ñoo xam ne ñu ngi traversé réew yu sedd fekk booba ci réew yu tàng lañ dëkkoon ñàkk a miin sedd ba tax na ñu faatu nee na ñu di ko def ba yegg ci benn pays ñun leen fii mooy kër buur bi dañu toog di xaar ba yàgg yërmande yàlla ji ëpp buur bi daal di def nii di doom seen leen waaye lu ngeen di dox ñun de dañoo toog ba yàgg rek ñu xam ni am nañu buur ndax lépp lu yàlla bind am na buur ñun na xamuñu koy sunu buur ñu ne woon nag kon nañ fexe xam koy kan mooy sunu buur sunu borom ni leen yéen de sonal ngeen seen bopp ne buur bu leen yéen de sonal ngeen seen bopp ndax yéen bu ngeen ñëwee maay buur bu ngeen ñëwutit maay buur waaye comme def ngeen effort ba ñëw nag dinaa leen defal loo xam ne bu ngeen delloo ñi ngeen fa bàyyi woon te ñëwuñu su boobaa daañu leen ñee waxuma leen yéen sax waaye yéen ci seen bopp bu ngeen delloo ku leen liggéeyal ku am seen ngërëm ma tàbbal ko ci seen ngërëm li ma leen gërëm Imam Xasaali nee na am ca picc yi ñu ko ne waaw àndoon nañoo ak suñuy morom di ñëw de ñoom amoon nañu volonté bi ñëw waaye dañoo dee ci yoon wi ne suñu borom ne ay xaata wa man yaxruj min bayti muhajiran ila llahi wa rasulihi summa yudrikul mawta faqad waqa ajrahu wa kana lahu ghafurur rahiman loolu kay du benn problème koo xam ne xëy na tëj buntam am volonté dem ci yàlla dogal ba mu daataan yegg fa mu jëm mu faatu yàlla ni payam nga dara du ci manqué danaa ko fay ba mat sëkk mu ni waxi picc yaa ngoog ku bokk ci picc yi xam ko ku bokkul xamoo ci moom mi ngi misaal doomu aadama yi ñi nga xam ne am nañu volonté dem ci seen borom ak ñoo xam ne moom dañoo toog rek yaccaaral moom nag la sëñ Touba di misaal fii ni ñoom dañoo bokkoon ci seen i melo ginnaaw bi ñu jaaree fii def volonté bu toll nii ba yegg ci yàlla léegi yàlla takkal leen garaatu ku leen ko toogateeg ñoom texe ku leen liggéeyal texe ku leen bëgg texe moo tax mu ne ulaykal xawmu laa yasqaa jalisuhum yaksibuunal muridiina sahaadaati ñooñu gaay léegi ku toogateeg ñoom sax dootoo texee di loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci hadiis boo demee ci hadiisul qudsi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla dafa sàkk ay malaaka yoo xam ne dañuy permanent di wër addina bi pàkki suuf yi ne bu ñu doxee ba yem ci mbooloo mu daje fi barab di tudd yàlla mbaa ñuy waxtaane yàlla wala gaa yi yàlla yi wala ñuy jàng alxuraan malaaka yi dañuy wàcc jël seen laafi yërmande muur ko mbooloo ma toog di leen déglu ba jataay ba jeex ñu dem mais bu ñu demee fa suñu borom neen waaye yéen sama jaam yooyu nuñ def ak yéen ñu ne xanaa jaam yu la gëm lu tax ngeen wax ko ñoom dañ laa fekk ñu di la tudd gu mat gëm la gëm gu mat ne suñu borom leen waaw ñoom ana lu tax ñu di ma tudd ñu ne xanaa yaakaar sa àjjana ji waaw luñ ragal ba di ma tudd ñu ne xanaa ragal sa safara si rek ne suñu borom tontu leen ni leen ñooñee de ñooy sama dëggi jaam ñi nga xam ni luñ bëgg danaa leen ko defal luñ ma ñaan danaa leen ko may sama jaam ñooñu mooy ñi nga xam ni yawmal xiyaam dinañu mucc nee na am menn malaaka mu ca ne tonnet ni ko yow borom bi am na ca waajoo xam ni kat mbir ma tax ko woon a jóg dafa romb mu neex rek mu toog suñu borom ni ko yooyu gaay ku toogaale ak ñoom doo taxee di moom sax jiggalaale naa ko ndax ñooñu kuy toogaale ak ñoom doo taxee di moom la Sëñ Tuubaa misaal ulaa'ikal qawmu laa yasqaa jalisuhum iz yaksibuunal muridiina shahaadaati. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات
من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقط أو حكايات منها تبحر في علم شريعة